bind ak alquran nag dañuy xam ne génnul fii daara ak ñooñ daara su ma juumul ñi fi toog ñi tépp amul kenn koo xam ne yaa ngi ko ciy seppe nga ne kii du soxna daara wala kii du donga daara mën naa ne tënk rek ñoom ñëpp ñu ci ëpp ay soxna daara lañ ñenn ñi ay donga daara lañ am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen activité nag nekk di jàng wala def yeneen métier waaye fekk na mën nañ bind te à chaque fois bu leen mbooloo mi soxlawee dañuy ñëw ndaxte ay bindkat lañ maanaam nekkul ne ay soxna daara rek ñoo fi nekk waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne ay donga daara lañ am na ñoo xam ne ay jàngkat lañ am na ci ñoo xam ne ñu ngi seen yeneen activité daal bis bi moo ñu boole ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi ci biir kuréel gi di Fawaa'idu du doon limu kaamil waaye benn kaamil la ndaxte yàgg nañoo am yéene ñun soxna yi bind benn kaamil boo xam ne soxna yi rek ñoo ko bind te kenn du leen ci rax waaye day mel ne chaque jour loolu chaque année day mel ne amaguñ ci mbébét mi ñu ciy bëgg amaguñ ko ci daal ndaxte ku ne xam na ne mbind góor boo koy comparé ak mbind jigéen différence bi day bari lool moo tax chaque jour ñuy soñ waa soxna yi nañ gën a góorgóorlu ci mbind mi ndax suñuy loxo yi mën a àgg fa nga xam ne fa la góor ña àgg doonte tamit dina doon lu jafe waaye suñu nombre dafa néew lool ba pare ñi nga xam ne ci ñoom ñoo gën a itqaan mbind naam seen loxo moo gën a rafet lool boo ko doon wàññi doo ci am nombre personnes yi nga soxla moo tax tey dañ leen a tànnaat maanaam biir mbooloo mi am na ci ñoo xam ne seen ay loxo moo gën a fës daal seen mbind moo gën a taaru ñooñu lañ tànn sélectionné leen ci biir alquran ji maanaam boole leen ci góor ñi mu am 100 ba 117 personnes yooyu nga xam ne ñooy bind kaamil bi léegi 117 personnes yooyu am na 14 nit yoo xam ne ay soxna lañ ñoom lañ tànn ñu participer ci kaamil bi ñi nga xam ne ñi ci des ñu toogaat fii ñoom lañ séddale li nga xam ne mooy mafatihul bichri ak wakaana xaq jotaay bi ginnaaw ak wàcc bañ waajee tamit nekkul ne dañoo xëy rek toog fi ndaxte jotaay bind daa doon jotaay boo xam ne bu xaw a doy waar la surtout ci wàllum soxna yi toogaay yeeg lu ci nekk na war a demee ak sàmmonteeg ormay bind yi maanaam bu ñuy bind bu ñu toogee ñu bañ a bàyyi leen loo xam ne dafa zaahir daal buy wane beneen image boo xam ne nekkul image bu rafet ci soxna yi moo tax ginnaaw bu ñu ci waajee waxtaan nañ ci dal gi waxtaan nañ bu ñëwee nan lañ war a toogee waxtaan nañ ci namit ñeneen ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir bëgg a tisaare liggéey bi bu ñëwee ñu fekk ñu ci ak jotaay boo xam ne jotaay bu rafet lay doon yoo xam ne dañ ko mën a wane te buñ ko wanee dina jox benn manzar boo xam ne ci yoonu murid kii xooluwaay bu rafet lay doon daal bañ a am leen lu zaahira waajal nañ ko ginnaaw buñ ñëwee fii préparé place bi nga xam ne fa la soxna yi di toog waajal leen ci sijaada yi ñu toog ba badz yi ku ci nekk sa sijaada gi nga toog dañ leen fay defal sa numéro badz maanaam sa numéro bi nga xam ne day correspondant ak sa badz bi nga xam ne moom nga yore nga xam ne soo bindoon ba pare dañuy xool dañuy noté sa kii maanaam fooy bi ñu la joxoon ci nga doon bind alquran ji wala bokk wakaana wala bichri bi maanaam numéro passe ba mu tàmbalee ba numéro passe ba mu yàpp ñu xam ne kii numéro nangam kon par exemple ñu ne 195 wala 196 ñu xool fooy ba nga xam ne moom la doon bind numéro ba ak fam yam nga xam ne suñ paree benn jaxasoo du ci am daal tey daal macha allah dañuy wax ne liggéey bi gënati naa ak yokkute gën na ci am daal ba ak leneen loo xam ne bëgguñu ko ci woon daal am na lépp daa mel ne jaar na ci yoon alhamdulilah. waa di fàttali rek ne soxna yi nga xam ne ñoo toog fi nekkul ne ñëpp ñooy ay bindikat am na ci ñoo xam ne ñooy jàppale ci organisation bi ndaxte mbooloo mi soxlawul rek ay bindikat donte moom lañ ciy gën a jiital ay bindikat yi borom Tuubaa lañ bëgg a doon waaye buñ toogee di bind am na ñoo xam ne duñ mën lu bari duñ ko mën c'est-à-dire jug di laaj fooy di laaj daa léegi am na ci ñoo xam ne ci wàllum xidma lañ bokk am na ci ñoo xam ne ci wàllum organisation lañ bokk ñoom ñoo doon jàpp ci liggéey boobu waaw soxla nañ ci ab participation bu mat ndaxte comme daayira ni ñu ko baaxoo xamee rek mooy joxe àddiya ak jaayante ndaxte avant bi ñu jàppee bés bi fàttali nañ ne chaque année dañuy sas képp koo xam ne yaa ngi ci biir Fawaa'idu Daarayn di membre si góor ñi 5000 ci jigéen ñi tamit 5000 loolu chaque année dañ koy joxe ak jaayante boo xam ne bokk na ci li nga xam ne